يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kon ñu del ci waat ci ànd ak yéen rek ci sunu ñetteelu jotaay ci weeru koor. xam ngeen ni kon indiloon nañ leen ci jiitu koor ci boppam ak doon gum doon farata, indiloon nañ leen li nga xam ni itam moo ca di ay farata ak i sunna, indiloon leen itam li nga xam ni moom lañ ca sib ko def, waaye indi leen li nga xam ni mooy la nga xam ni moo koy yàq ak lañ ca jégle. lu ci ne nag tënk la rek, waaye lépp loo xam ni waaye dégg ko ci biir waxtaan wi te mu laaj ko danañu dimbali ñi wax waxtaan, ndax bu boobaa danañ la mën a andil la nga xam ni moom la ci téere bi wax nag. ndax li ci lislaam indi sariya moom bàyyiwul dara, da di jitaay bi les mënta wax lépp, ndax kon ay jitaay yu bari lay doon, waaye kon lu ci manqué rek bu ko bokk laajee dinañ ko mën a tontu. ndax xam nga ni lii ñu def ak fàttali la, waaye at mu jot ñu jaar ci, waaye taxul benn yoon mu matale nag. am benn yoon boo xam ni dinañ mën a matale indi li nga xam ni noonu la ko sariya indee népp, ndax kon ay jitaay yu yaatu loolu lay doon, waaye tënk lay doon. kon lu ci waaye jotul woon a xam nga laaj boo ko laajee rek ñu mën la ko indil nag. dañ laa bëggee ñu kon li nga xam ni itam mooy kafaara ak li koy waral mu nekk juróomi mbir. mooy nga dog koor gi te tay ko, comme yi ñu waxoon yi dog koor lu jariñ cay jaaraat, lekk ak naan nga ak sëy baag yi génn ci yow, loo ci def tam ànd ak tayel moom kafaara da cee war. waaye ànd ak tànneel itam mooy defoo ko ci ak force, ñu forcé la ci ak sibel, defoo ko ci sibel. ñetteel ba it mooy defoo ko ba noppi mën a indi aw lay wutee nga def ko, tax nga def ko nag maanaam indi woo daal lay wutee nga def ko. masalan nga yéex a xëdd wala sax wóoroo ba digg bëccëg nga dégg ne weeri feeñ na, boobu da ngaa war a jàpp. fii ne boobu boo jàppul rek doo yem ci fay bis boobu, waaye da ngay kafaara. yow nga jàpp ni comme bët xas na set nga door a yëg ni weeri feeñ na, mën ngaa far kon ni lekk ak naan. su fekkee wow lay ngay di dañ la bàyyi moom ngay fay bis rek, waaye su la wóoree ni xaman nga ko ba noppi te jàppoo, bis boobu da nga koy fay, waaye da ngay fay alamaan. moo tax kon ñu indiwaale ci boo ko defee te indi woo lay wu jub. ak it nga def ko, nga dog koor gi te xamoo war may te fekk nga ci kaw nga xam war may weeru koor, nga xam ne kenn warut xëtt war may weeru koor. masalan nga juubu nga lekk wala nga naan rek ci bëccëgu weeru koor, xam ni bis boobu ñàkk nga ko, nga daal xamoo woon ni dangaa war a jàpp continuer, nga ni daal man da comme kii naa rek, mel ni loolu dañ koy askanale xëy na kuy door a dugg ci diine, nga xamagul ni weeru koor bëccëgu weeru koor waree su caa lekk wala nga naan, wala sax mu dem ba bëccëg rek mu sonn mar wala mu soxla soxnaam daal di jaxasoo moom ci ñàkk xam ne ndekay weeru koor moom boo loo mar wala ba loo xiif wala loo soxla soxna it dina war sori nag. loolu bu ko defee ci ñàkk xam dong dañ koy fay loo bis rek, waaye ki nga xam ne kon xam na war ma ji ba mu def ko day fay kafaara. ba ca topp mooy li ngay kafaara doon ci weeru koor nag, koor gi nga xëtt war maam mu fekk mu nga nekk ci biir Ramadan, nag, waaye koor gu nekkul ci Ramadan moom kenn du ko kafaaral, dañ koy fayal rek, waaye di su ko kafaaral. ndax moom boo ko xëttee day yàqu. xam nga koor googu nga xam da ngay woor ñaari weer mutataabeen yu toftaloo, fi ne saa boo ko xëttee te jeexut da ngay ñàkk la nga defal lépp. moom loolaay alamaan bi, waaye koor yooyu amu ci genn goo xam daal bu dul biir kooru Ramadan da ngay kafaara kon ci biir Ramadan li nga xëy ñaar fukk nag juróom-ñeent la mbaa fanweer ci les ci kafaara nag. kon kafaara niñ koy defee ci ñetti mbir la rek. ba ci jiitu mooy
goreel ab jaam wala boog woor ñaari weer yu toftaloo goreel ab jaam wala nga leel juróom benn fukki miskin xam nga ni jaam moom umatul kon ñun suñ téere yi bu doon jamono yi lañ koy taalif moom mën nañoo yem ci ñaari rek mooy woor ñaari weer yu toftaloo mbaa nga leel juróom benn fukki miskin kooku nag kafaara ki koy def mooy kafaara ak jëmmi boppam ji moom mooy kafaara ak woor mooy mën a kafaara woor ñaari weer mooy mën a kafaara ak woor ñaari weer waaye su fekkee ni da doon kafaaral nit moom leel miskin yi rek la ko mën a defal nag booy kafaaral nit mënoo ko wooral ñaari weer di ko kafaaral waaye li nga mën mooy leeleel ko juróom benn fukki miskin te imaam Malik moom nee na li ko gënal mooy nga leel juróom benn fukki miskin yi ndax leel juróom benn miskin yi day wenn saan wooy jam ñaari picc ndax miskin bi dana ci dimbanikoo moom am ci lu mu yóbbu këram waaye yow di nga ci kafaara bàkk tooñ gi nga defan sa diggante ak sa boroom waaye bu dee koor gi moom yow yaay ci amee sab coonam kese rek yaay woor sa ñaari weer toftaloo te doo ci aw jële leneen moo tax moom mu ni moom la gën mooy boo ko mënee nga leel juróom benn fukki miskin yi ci kafaara googule moo xam sa ges la wala gooy defal nit te waxal nañ leen la boo forcé sa soxna ànd ak moom wala nga nit ki daal noo ko forcé ba dogloo ko kooram rek yow yaa ko war a kafaaral nag moo xam na nga ko forcé lekk loo ko wala nga naan loo ko wala nga jaxasoo moom budul kooruk sunna waaye kooruk sunna nag nga bàyyi xel ni moom manees na koo def manees na koo dogloo nit te doo ko kafaaral kooruk sunna manees yaa dogloo nit ku mel ni sa koo yilif sa doom wala kuy sa waajur mbaa sa muy sa sëriñ ñi ku ci ne sañ na laa dogloo sa koor mbaa koo xam ni sax daa dogu ci ngiñ ci isaar soxnaam fase soxnaam ne la boo dogul sama koor gi fase naa sama soxna ñetti yoon muy fase moo xam duutuma ko mën a jot loolu dañ ñaare bu amee nag jar na nga dog nag moom ngir soweel ko soxnaam soose waaye du tax fay war la ca waaye loolu koor ak sunna la nag waaye koor yi moom koor farata moom boo def ci biir Ramadan boo ci defee yenn ci ñu la waxan da ngay kafaara nag sariya da ko indi ngir ñoŋal diine ji rek ndax benn fooye diine lay doon wala ñaawal ko ñàkk teggin sa borom moo tax suñu borom indi ci alamaan boobu innal xasanaati yuzhibna sayyiaati ca suratu Hud maanaam mbir yu rafet yi dañuy far yu ñaaw yi loolu mooy kafaara mooy far ñaaw téef yi nga defan loolu mooy kafaara bañ a def lu koy waral nag moo gën waaye soo ko xasee defit nag ngalawaay na nga sàmmonte ba def ko nag ndax boo ko deful kat lu lay war lay doon mbaa ki tax nga def ko ki tax kafaara boobu war la yooyu kooku danga koy bàyyi xel ni danga ko war di def kon ñu weeg jëw ci jotaay bi rek indil la li nga xam ni kon mooy ngëneeli weeru koor weer yëpp baax yëpp la seenu jaamu yàlla baax waaye weeru koor nag moo ci ëpp ak jaamu yàlla ndax koor moom suñ boroom nee na man maa koy fayal sama bopp nag jëf yëpp suñ boroom dina digal malaayka yi yu bind ko ñu koy fay waaye moom weeru koor nee na man maa koy fayal sama boroom sun boroom salaahu salaama nee na assalawaatul xams wal jumaatu wa ramadaanu ila ramadan mukaffiraatan lima baynahunna in nuj tunibat alkawaayiri mu ni weeru koor bisub ajjuma ak weeru koor ba weeru koor way del si dañuy far ay bàkkaar boo fekkee bàyyi nga fa bàkkaar yu mag yi nag bu fekkee bàyyi nga fa bàkkaar yu mag yi xam naa ci yeneen waxtaan dinañ leen indil bàkkaar yu mag yi waaye daal weeru koor mu ngoog waxaat na feneen ni man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu maa taqaddama min danbi
koo xam ni woor nga weeru koor ànd ak gëm yàlla ak rafetal dañ la jéggal say bàkkaar yi nga wees woon yépp ba tey bokk na ci ngëneel ci liggéey ci jëf lu baax ci weeru koor mooy jëf lu baax loo def ci weeru koor day gën leneen lu baax lañ ci def maanaam lu baax benn boo def lu baax fukk lañ lay fay la sun borom diggee ci jëf yu baax yépp waaye weeru koor moom wax nañ danañ ko ful ba juróom-ñaar téeméer benn riwaay bi sax ni ba lu soob sun borom moom mi nga xay moo koy fay am na hadis bi mi ngi wax ne man farata saa iman falahu ajruhu min xayri an yanqusa min ajri saa'imi sayun mu ni koo xam ni jox nga ndogu aji woor ji ku woor ba ngoon nga jox ko ndogu mu ndogu nee na di nga am yool bu tol ni ba mu am ca bisu koor googee te du wàññi dara ca aji woor ja daañu wàññi dara ca aji woor ja hadis boobu waaw ñu jàll ci beneen hadis rek riwaaye yi moom hadis yi wax dëgg yëpp wér waaye dañuy sàmmonte waxtu rek moo tax ñu indi riwaaye yi am na beneen hadis bu mu wax ni man farata saa'iman ala ta'amin aw sarabin min halalin sallat alayhi almalaikatu fi saa'ati sahri ramadan wa salla alayhi jibrilu laylatul qadri nee na koo xam ni jox nga ndogu aji woor ci lekk wala naan aji woor ji woor na ba ngoon nga jox ko ndogu lekk ci lekk ak naan nee na ci lu dagan ci lekk ak naan ci lu dagan nga jox ko mu lekk naan ci lu dagan nee na malaayika yi dañuy julli ci yow mboolem waxtu na ci biir weer ko julli ci yow mooy di la ñaanal rek biir weer koor yëpp al malaayikatu nag la wax mel ni kon génnewu ci benn malaayika yëpp dañuy nekk di la ñaanal diiru weeru ko waxtu ci weeru koor yëpp nee na laylatul xadri bu ñëwee Seydina Jibril day ñëw moom it di la ñaanal di julli ci yow di la ñaanal julli gi mooy ñaanal rek muy lu kii lool lu am loo xam ni maanaam njariñam kenn mun koo xayma njariñam kenn xamul nu mu toll kon xam ngeen lu baax yomb na lool waaye noonu la am ko it yombee bu fekkee ni ab jullit nga bu aw ci yoonu jullit ga kon mooy kon yaa ngi doon woor waaye yaa ngi jox ndogu itam way woor yi naka noonu jàng alxuraan noonu la amee njariñ ci weer yëpp waaye weer koor rawatina ci naka noonu l'intikaaf moom itam ci promotion yi am ci weeru koor la muy yëf yu baax yi nga ci mën a am te mënoo ko am ci weneen weer muy dem ca jàkka ja wéet fa di jaamu yàlla ci julli ak a jàng ak a def say sikru ak say salawaat bañ a dellu ci kër ga jaxasoog sa waa kër nag ndax maye nañ aji woor ji guddik weeru koor muy jaxasoog ay soxnaam waaye kay lixtikaaf nag mayetuñ ko lool moom kii lixtikaaf saa bu jaxasoog soxnaam rek lixtikaaf ba dog na ndax lixtikaaf sax nag danga dul nekk soxna waaye ci jàkka jagay ne di ko fa def ba soxna su farlu ni yow moom it di lixtikaaf ci jàkka ja waaye boobaa du ngeen séq dara nag bokk na ci njariñ yi nga xam ni weeru koor ëmb na ko te mënees caa amee lu baax lool mooy ngay cay def ay umra ngay dem di umra ji umra mooy naafila ak aj màkk rek mooy naafila ak aj màkk sallallahu alayhi wa sallam noonu na al umratu ila al umrati kafaaratu lima baynahuma umra mi nga def ren ba nga koy defaat déwén bu la ko yàlla man loo day far mboolem bàkkaar yi ci diggante bi nga gis ni weeru koor daal ay njariñ neen la weer wuñ mën a profité la itam lëggéeyal ci mboolem at mi baa bu lëggi sax sa mboolem giir dund ndax sa aji woor ji nga dogloo kat jox ndogu kat lekk ak naan kat malaayika yi di julli ci yow ba waxtu weeru koor yëpp Seydina Jibril ñëw di la ñaanal moom it bésu laylatul xadar loolu xam ngeen ni njariñam kenn xamut nu mu toll kon weeru koor war a googu xam naa ci tënk kon foofu la ñuy tënkee waxtaan wi di ñaan suñ borom mu may nu kàttan ak wér ban man koo joxe ni mu ko bëggee te nangul nu ko waaye mu bàyyi nu fi nag yeneen koor yu bari lool
man koo joxe ndax man cee fàggu yu rëy woo xam ni ëllëg fan jëm moom lañ fay yóbbaale nag ëllëg fan jëm moom lañ fay yóbbaale wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.